بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñaka gëm yërmaande yowmal qiyaama القارعة sa borom yàlla mi ngi giñ ca lay fëgg xol ya yowmal qiyaama ما القارعة molu lay xamal lay fëgg xol ya yowmal qiyaama وما أدراك ما القارعة ama yow lan moo lay xamal aji fëgg joojee يوم يكون الناس كالفراش المبثوث mooy bis boo xam ni nit ñi daan mel ne ay lëppaa lëpp yu ñu tasaare وتكون الجبال كالعهن المنفوش la nga xamee ne mooy montagne yi mel ni benn leen bu ñu ëcc tasaare ci ngelaw li فأما من ثقلت موازينه bu keroogee day képp koo xam ne diis na sa balance jëf ju baax فهو في عيشة راضية ma ngay nekk ci dund gu ñu gërëm muy aljanna وأما من خفت موازينه waaye képp koo xam ne dafa woyef la nga xam ne mooy balance jëfam yu baax ya فأمه هاوية kooku day ndayam jami làqu ji ëllëg mooy safaras haawiya وما أدراك ما هي moo lu lay xamal xur woowu mu nar a doon aji tabbi نار حامية sawara la boo xam ne dafa doon lu tàng jër